Nogay kañ lay xam ne Ndiaga Thiam maamam la alkaali na takk Daba Thiam waaw wala déet tey lii lañ leen indil seen chronique du jour salaamaaleykum mbokki internet yi dal nag jàmm ci Buzz Sen Média Nogay kañ lay xam ne Ndiaga Thiam maamam la ba heure bu ko gisee daf naan ko dama lay jàppee comme maam bi jur sama yaay Ndiaga Thiam moom it heure bu gisee Nogay daf koy jàppee ni comme Juma Thiam mu mel ni foofu noonu deret dëgg moo fiy feeñ parce que gis ngeen bi mu demee di wax ak ki nga xam ne moo di Ndiaga Thiam pour mu baal Juma Thiam mais sant retourne nañ Nogay moo toog mais dafa jàpp ne Juma moo toog ngeen jàpp ne ban moment la Nogay war a feeñee wala ban moment la war a xam ne Ndiaga Thiam mooy maamam ak buy am ban action mooy am ki nga xam ne moo di Daba Thiam ak alkaali bu mel ni heure bu ñu gisantee seen mbëggeel dafay gën a yokku di gën a màgg ndax gis ngeen Daba Thiam heure bu gisee alkaali day am luy jugee ci moom dem ci moom nee na mënuñu bëgg beneen góor bu dul alkaali tamit noonu sëy boobu noonu mi ngi ci yoonu am man kay li sama problème mooy Marème Sall ak Ndiaga Thiam fan la leen alkaali wala jaar parce que li leen liyee mooy Juma Thiam te Juma Thiam gis ngeen ne jamono ji bëggul dara lu naqari Daba kon sëy boobu bu dee dina am ngeen bindal ma wii bu dee du am ngeen bindal ma non parce que alkaali fi mu doon dafa taxaw teem ci takk Daba Thiam kàddoom rek lay xaar maanaam pour mu ne ko bii bëgg naa la nee na bu ko waxee rek mu takk ko kon ñoom ñaar pour Daba Thiam am fii wala seen dunu neex jàpp ngeen ne alkaali da koo war a takk waaw wala déet merci beaucoup li leen tey seen chronique du jour mu nekkoon Bété Bété wéy leen di abonné tey partagé